الحمد لله حق المبين من كل بسم الله الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه وخدمه وسلم تسليما مبوك ييغا خامني يينغ سيتان سين تلفزيون خدمة تي في ñing leen di nuyu di leen ziar di am mbekté di séx ak jotaay kenn ci borom xam xam yi yoonu murid di ci wa kër Serigne Touba di Serigne Bachirou Mbacké Xelkom nga xamné ku ne xamna ay taxawaayam yu am solo ci diiné ji ak ci tasare ak di léral njangalam Serigne Touba ñu nekk ak mom fi ci Centre Culturel Islamique bu Touba Taverne ci France wara waxtaan ak mom ci ay gëstu yo xamni ñakul daf nako jëmele ko ci Serigne Touba xamna tombe bi ñu fasiyene waxtane ak mom inshallah mi ngi jëm ci Serigne Touba ci ni nga xamni mom non lañ moy tour yi nga xamni ñakul ci dañ ko gëna xabé muy Abdullah wa Khadim Rasul kon diñuy laaj Serigne Bass moy laaj bu ñëk manam Batu Abdullah mom nan lañ koy déggé ci njangalem Serigne Touba alhamdulillah rabbil alamin السلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين جرجف سرين بي سرين عبد العزيز نوغي لين دي سانت بو باخ سي لاج بوبي لو ام سولو لا ناخ لاج داي اي خيت amna laaj yoy ki koy laaj da fay bëgg am xam xam tax muy laaj waye dafa am laaj bo xamni ki koy laaj dafa jublo jangale bëgg ñi déglu mba ñi fekke am xam xam melna ni sa laaj bi da fay dugg ci laaj bobu wax legi muy laaj bu melni bi jibril laajon yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam muy ni ñi koy netle ci hadith bi umar ibn khattab netli wax ni dañu togon ci jotaayu yonente bi ben bis neski ci am jenn jëm ju fa ñew mi ngi sol yere yu wextal kawl gu ñul ku couleur kenn ci ñun xamuko te dekk bi xamante nañ bu fi dekkon war nañ ko mëna xam tay gisunu ci mom jeexé ci tukki melut ni ku joggi fu sori dana be mu ñew sukk ci kanamu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fab ay loxom tekku ci ay beti wam laaj ko ne ko yow muhammad dama bëgg nga leral ma lan moy al islam ben tabi leral ko islam mo ne ko lan moy al iman mo leral ko liman mo ne ko lan moy al islam mo lan moy al ihsan mo leral ko ko bi ne ko legi kagn la bis penc yonent bi ton ko ne ko lolou ki nga koy laaj tanewu la ci legi bi mu demé nak biñ amé ay fan yonent bi dafa laaj omar niko ndax ki doon laaj xam nga ko mu doon mu ko dedet mu ko jibril dafa ñew ngir jangal leen sen diiné mu melni kon la papa abdullah wa khadim rasulih ji serigne touba tudde bopam day dugg ci cadre laaj ngir jangal ñikoy deg ta xamuñu deug deug lu muy tekki waye man damay wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni afdalu kalimatin khultuha la ilaha illallah bat bi gën ci buma wax man mak yonent yi ma jitt won yep moy batu la ilaha illallah mu melni dini islam li la ci duggal kon moy nangu la ilaha illallah joju moy nangu ni amul ben yalla bu wër budul yalla ben yalla bu ñi tudde yalla ta mu wër budul yalla amul yalla kep moy yalla muhammad yit nga nangu ni ab yonentem la kon lool limuy tekki moy lepp lu ñu doon lu nit ñi di jaam amul nga bayiko muhammadur rasulullah yit moy fep fuñu jaar yalla fudul ci yoonu yonente bi nga bayiko mu melni ñaari baat yoy mom la serigne touba ñew jëmmal ko dik mom doon abdullah wa khadim rasulih mu melni ñaari baat yo xamni daf ko da fay jëmmal la ilaha illallah rasulullah may wax ni sunu borom dafa wax ci alquran ilayhi yas'adul kalimut tayyib wa yarfa'u
wax ju rafet wax ju tayji ci yalla lay yek dem waye nak def ju bax sun borom mako yekati man la ilaha illallah kalima tayyiba la waye nak ibada ta moy jamu gi tax sun borom bind nit ñi mu ñew di ferndel ci la ilaha illallah joju mom koku jef la ju bax moy alhamdul salih serigne touba ne kon dafa ñew jëmmal ci batub la ilaha illallah محمد رسول الله تدي بوبم عبد الله وخديم رسوله مو واخو ايون تي اي مبندم قال الخديم العبد وهو احمد قال الخديم العبد وهو احمد وربه بلا انتهاء يحمد وحنا كو تي خسد تيري بو نيو تدي سعاده الطلب في مو واخني يقول عبد الله وهو احمد خديم من سمعته محمد وحنا كو تي خيس دغ ني وخ مراقب جادي بتول مراقب دي كارتي خسيد تيرم بو ني تودي تزود الصغار يخني وخني يقول من ليس يزال يحمد مالكه العبد الخديم احمد ما يخني فوفو لو ييما فاجنا سي نخ سرين بي باتوب العبد الخديم ma khadimul rasul ma abdullah wa khadimul rasul da ko wax ay yoon yoon ci xasdi te yoon bu ñew wote ak namu ko jikko na waxe mu melni mahna mi soppiku wala bi waxe ni da soppiku ba don lu yes ci yow te wax lu ko ay yoon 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 ci xasdi wax yoy mu ko wax nak fu mu tollu wax tudde bopam abdullah wa khadimul rasul kon war na no jangat xam lan moy al ubudiyyah ak lan moy al khidma bobi ndax damay wax ni nit ñi ñom bu ñuy xam le nit di ñi wax ni diw domi diw ñom non lañuy xam le nit wa yalla ak xam leem du non mom da fay xam le nit ci nit diw moy diw mi liggéey nangam manam da fay andi rek diw ak métier mim koy liggéey lo mom sunu borom bi mi xamne bopam dañi innani ya anallahu la ilaha illa ana moy man mi man yalla amul ben bor budul man mo non la xamle bopam waye bi mi xamle yonante bi sallallahu alayhi wa sallam yit legi abdulako tude abdullah lako tude wa rasuluhu jamu bi yalla la de ab yonante muhammadun rasulullah la wax muhammadun rasulullah neul muhammad ibn abdullah waye dañi muhammadun رسول الله مومن كون يالا بوي خامل جيمو داف كوي خامل سي ميتيم مومن يونت بي صلى الله عليه وسلم ليب غنيل لومو ام سي غنيلي تاي اك الك ميغي باو سي دون غوم دون عبد الله ورسوله واي نك نوني سيرن توبا بيب غنيل بو خامني ام نكو موي غنيلول تاي اك غنيلول الك mi ngi bayiko ci don gum don abdullah wa khadim rasulih kon ñu jangat ko xam ko lu am solo la abdullah ne buñ ko waxe dañu wax ni maqama mi gëna kawé ci maqam lu mu adam digëntem ak borom moy mu nekk abdullah ibnu kasir day wax ci ab tafsirum di wax ni ñett birab yi gëna kawé ci maqama yonnate bi sallallahu alayhi wa sallam habdu lako fi sun borom tudde ab jam ben bi moy bim koy rañane maqamum kawela ci ay maqamam waya subhanalladhi asra bi 'abdihi la wax layla min masjidil haram kon fofu ubudiyya la fi andi tudde ko yaronte bi sallallahu alayhi wasallam bi ci dess moy bim taxawé di ñaan sunu borom jotaay bo yonte taxawé dakar lu sun borom diko ñaan jotaay bobu ci maqama yi gëna kaw ci ay maqam sun borom abdu lako fi tudde wa innahu maqam la tudde fofu ba ca alquran fofu ba tay abdu lako fi tudde ñetti bir yoy motax amna ben borom ben serignu tasawuf bu wax sun borom دعوني الا بعبد
ها فإنه إسراف أسماء نيكو بول موي لودول سام جام ناخ لول موي لي آه داي ديت كي اون فيم دوني عبد الله موي في گنا تاد تي ايترو موتاي سيرن توبا جامونو بوني عبد الله لي تود بوبام موي وير بوبام تي يالا موي مقاما ما واخني بيپ گنيل بون گيس تي اي گنيلم في لپ لك ميغي دون مغناتوم نك جيمنك عبد الله وخديم رسوله موم سيرن توبا bogo defal legui la ci dess moy hobo di yetu gogo muy jamu gi rek jamu gogo lañ wara xam kon moy lan ak naka lañ koy defé ak nun sunu nek abdullah ndax dañuy dik rek don khadimu li wala dañuy khadimu abdullah moy nek aji liggeel jamu bi yalla muy serigne touba melni li osol yone yow djassaw mi djensal legui nit kune numu liggey buñu dem ba diko fay non lañu koy fayé serigne touba ginaa buñu doné jaamu bi yalla fa leppam jox ko yonenté bi sallallahu alayhi wasallam lolou taxna yalla tagatal ko jaam ño xamni ginaa buñu doné jaamu bi yalla dañuy fa sen lepp ñewitam jox ko waye abdullah gogo la bëggoon ko ñu waxtaan ci tuti ba lañu hag ci khadimur rasul ji ta moy ibadatullah moy li nga xamni motax sun borom binde fi moy ñu jaam ko wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun bo bo ba legi kon li ñi lijeenti moy jaamu gi moy lan ak nan la may wax ni jamu yalla gannaaw bu nit ki sere ni la ilaha illallah saxal ni yalla rek yalla dikri muhammadun rasulullah muhammad ndawam la lu mu yoni nang lolu kon da fay dal teunk bopam ci ni kon du jamoti kudul yalla waye du ko jamo yit nak ci wenn yon wutul yon wi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi kon ñun buñ bëgge xam hobo da muy façon jaamu gi serigne touba don jaamu borom ak nanu ci wara meuna jariño nun danuy andi ligne bi mu reud tek ko damay wax ni ngeum dafa don ay daraja ndax bi ci jekk moy ana nadi yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna deg nañu aji wote ji wote ni rek gem len sen borom nu gem ko legi nak ngem lolou moy martaw bu jekk bi waya dafa am luñu wax yaqin yaqin nak dem ba ag ci yaqin ngem nak dafa am ay jaar jaar yu nit di jaar do gem ci yaqin ci ngem mom la abu talib al makki lim ba mat jurum ñanti maqama serigne bashiru ci min khadim serigne ba dafa ginaaw dafa jaar ci liñu tasawuf la jaaré tasawuf moy maqama al ihsan kon kuku bëgg jangat fokk rek fofu ngay mëna jaar mom non la jangaté serigne touba ci maqamatul yaqin wi woné ni bañ ca jital moy at tawba tub nak limi takki moy delu ci sa borom manam jamono bu ne yit nit ki def ko war def ndax nit ba ci bo soxla nan dem nani sax legi jogon nga jëm ci ak nan kon bo joge war nga delo ci sa borom kon lolu ba ci nit ki bu beggona lek dem lekki kep bu deppe da wara tubat kon tawba dañ ko soxla ci jambi jamono bu ne xet yu ben ba ci jëk ci tuub nak moy tuub ak kefer nit ki joge ci ak kefer tuub kefer goge del ci borom bobu moy martaw bi ci jëk ci sa moy julit bi nga xamni day tuub gannaaw
di delti wat ba ca dess nak ab martaba la bu kawé ci martaba tassawuf te moy tup da tok ci sa xel lul yalla melni martaba bobu ku melni serigne touba la tu nek moy len di tok ci sa xel ta lolou sax da nu koy waxe non waye mom di nu xam ci mom moy dara meust tok ci xelam lul sun borom waye tup gogou am lay jekke saxal ko ci ay xesidam fam tollu له أتوب بالإنابة بوحني حتى له أتوب دي توب بتوب غوغو مي توب صاح داي وحني داي يولو ديكو ديكو توبات لاغي التوبة توب لولي مو دون لو خامني دا نكوي جانغالي سي ني سيرن توبا فوفو لا جاري اك جامو يالام واي ني جوبلو سي نه جام بو نه نغا جيل كون سورتو طالب سيرن توبا نا جيل باتوب توب بوبو jekeko bo ma sal wax ñaari baat ñet day daldi joy ni man day mangi tubal sama borom dan ko diglé lu bari bëgg mu di tub di dalu ci sen borom lolu mbolem doomi serigne touba yi danaka lolu lañuy jëk fatali mu di muy tub kon tub gogou batay am jang la wara doon ci nun ñu xamni première étape bu nga nek abdullah ginnaw bo sédene yalla rek bur محمد ابيان تملا موي داغي توب فاسيني ديسام ليب لو خامني ميغي دون توك سي ساخيل لودول يالا nga генné كو سي ساخيل يالا واي نك داني واخني توب نك نيت كي سا بو ديلو سي سي يالا ديلو سي كو وير تا سون بروم يالنت بي ساسو واخني جامبي bu toubé delu ci yalla dafa neex yalla neex di wax xamni da koy misal ci ni mi ngi melni nit ko waron ak gilemam dem ba ca all ba mu tegon ci bagasam yépp ni gay far gilem gi recc dem mu yew xol ndijor gisul dara mu xol chamu gisul dara mu xol penku gisul dara mu xol saw gisul dara mu jaxle lol te ci diggu manding la nek mo xamni amul fenn famu to ak xetaliko neena koki ñakare lolou bi mu ci nekké amul lumay gis gileen gu mu ni jëw ci kanamam mu am mbekté bané yalla giñnaani may sa borom yow mom ya sama jam neena dafa joom ngir mbekté mu upp neena mbekté mi koki di bekk ci gileen gogou yalla mo gëna bekk ci tuub gu ab jamam tuub ci jëmu jojo kon tuub lu mat di baye xel diko xam diko natale di dox jëm ci waye dañu wax ni nit ki sa bu tuube na tuub sel te tiaxanut sun boromit lim wax moy ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun ndax nit ki nit ñi dañu jott rek ni dañuy wax ni gem nañu ñu bayyi leen ta ken du leen natto ba xam wax joju ñu wax deug la ci ñoom wala det ولا قد فتن الذين من قبلهم فلا يعلمن الله الذين صدقوا ولا يعلمن الكاذبين دادني نتوانا نيلن جيتون با دانا خامي ني واخ دغ دانا خامي ييت ني واخ لا تي غناو دغ لول مو ورال سا بو نيت كي توبي ني توبنا فاسين دال تي يال تي جاخان يال داك نتو نتو بوبو لو في سون بروم سوخلا لان مو في عبوديه لان مو في اك جامو يالا فوفو ci bu sun borom fa bi am natum teglako moy muñ kon nit ki jamono bu ne amna lu sun borom soxla ci mom amna lu sun borom soxla ci mom moy delusi ci mom soxla nako ci yow bi nga delusé dana la natou ba xam ndax li ngay wati deug ni deug natou bob bu le ko tege lañu fay tuté ak jamu yalla fofu moy muñ motax lu mat di baye xel ci ni jamu yalla nit ki fumu taxaw fune amna xeyatu jaamu yalla wagn fa soxla ci mom wa muy lu metti bu ñewé jaamu yalla gañu fa soxla sa digënté sa borom moy muñ ko muñ nak moy teyé sa bakkan bo do wax luddul nono do ko def yonenta bi sallallahu alayhi wa sallam dana jangale muñ di wax niñ koy defé ndax joge na ci ab xaré ñew mbolo mi diko gatandu diko laaj ya rasulullah ayna fulan yow yonent bi ana diw munila wama huwa minka diw mum lu mu don ci yow
nga ne ko sama nagam lu mun la soyebo muñ te delu ci yalla ndax boromam jël nako nga dal ni inna lillahi wa inna ilayhi rajiun waye bu ag ci ak jigen ayna fulan ya rasulullah ana diw mun ko lu don ci yow mun ko sama borom keur la mun ko muñal te delu ci yalla rek mu yox ni alquna tuskatana bam yoxo ba son xalañu lamu def ko gina bi yenante bi fek ko fam nek muniko wajile te nga ragal yalla te muñ muniko sori ma ndax lima dal del lu ba tax dima wax ni gina bi nit ñi ko xala ga def yenante bi nga waxal ni bu joge fa ñew niko ah ma ngi jéggul duma xam tan yow la yenante bi niko nak muñ as-sabru nak 'ind as-sadmati al-ula muñ mom fañ ko gëna soola moy ci premier tel ci tel jeuk ji dal fofu muy metti fofu lañ soxla nga teyé sa bop ba do ci wax luddul nona do ko ci def kon fofu jangale na fi muñ mu don lo xamni ñun ci sëriñ bi nga xamantene moy ñun école bi ñuy jangé diiné mu jangalé ko ci ay fann yu bare sëriñ bashiru mi ngi netti ci minal baax ci martaw muñ gi sëriñ bana muñ di wax ni dafa doon ko am ab sedd mune serigne bi danay japp ma tim ko on dafa wax daf ko tim muy japp muy raxas loxo muy nacc dem sedd neena way limi wax loxo bi moy nga nacc ak nga baña nacc la ci yamale lima sama borom digal dana ko def lima sama borom digal faawu ma def ko netli ci ak muñam jamono biñ ko yobbo ci geej ta fekk ne danaka jik muy dugg ci bir geej gi serigne abdul ahad ni monuko netle junjuna tartar yi nga xamantene su borom tek nako ndax dafa wax ni da do netli bobu magal gu mag gu jup ci won la serigne abdul ahad di wax li solos magal gi dal di wax ni jakka ji serigne mbacke madina di defar ci daru khudus fi la serigne bi nekkon di fi dugg khalwatu wala di fi def l'i'tikaf l'itikaf moy fukki fan yi nga xamne fa mu jiwer koor ñu diko taxo ak jakka ji di jaamu yalla neena fofu la nek yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bam ko fa feño and ak sahaba yi daf ko laaj lu mu bëgg mu ne ko ñi nga andal ci la bëgg bokku muy ahlul badr neena fofu yonente bi xamal ko ne ko ñi de li ci daan boole nit wessu na ngir tour deret mo ci daan boole nit tour deret wessu te li la ci mëna boole wat de ab natou lay doon bo xamni da fay tar lol teet barana ko ku tollu fi nga tollu ma feño ko ni ma la feño laaj ko lu mu bëgg du bëgg lu dul li nga bëgg waye buñu ko tege natou bobu dana dem ba ci biir du mëna jall te bu mënta jall dana fa doxé yaqule bu faaw te yow da nga sama waye bop yo xamni bëgg lu mala lol ñett wër mo la te doon khutbu samaan té nga ñew ñu tebal la ñetti wér yoy bis ta nga doon xol bu sama bis niki tay nga yam ci martaw bobu néna Serigne Touba niki lolu reyna lol waye nak sama gis wessu na fofu nak bëgg na lopp lol dal li ma bëgg dal moy li ma la wax ni bok moy bok ci mbolo mi néna yantami ko li ma la wax de mo ci am néna Serigne bi ne ko lima xamul dal moy lu sama ko ru atan ak lu mu atanut waye lepp lu sama ko ru atan sama jëm atan fofu nak bi sun borom war lo garantie to gi jëm jëf dess neena fofé lañ tambalé nat yi waye daf ko wax ni ko da ngay dal di genn dekk bi kon ndax dekk bi ar nga ko karanga jo xamni lu la nakari mënu la fe fek te li nga bëgg ci ay nakara ki ciona ki tiss ak ci lay jaar lu mo waral mu genn dekk bi nimu ko gatalé ci nat dafa wax ni bo mu joggé Touba ñu yobbu dem ci geej gi amna juroom ñaari at ak nangam yo xamni bes bu set danañu ko tek ci am natou lo xamni dana ko fatelo natou dembu ba ngir metti ba juroom ñaari at yi mat ba tek dem juroom ñet mu doga del sa kon legi budé ak muñ mom buñ ëndé jëmmi Serigne Touba tek rek ak muñ lay tek jëmmi Serigne Touba rek muñ koy taxaw lay tek wa muy martaba bu non la ko dundé ci bir lolou ci detaay yeen ci detaay ci bir geej ci natou yoyu dañu wax ni duggal nañ ko ci birab bo xamni ñoña danaka dañuy naan am ñollu di tux yu bon yépp ñu koy def waye sëriñ bi limu waxal bopam moy dama xamni jëm mu juné yaangi and ak ñaari malaika ta lima naqari na malaika yoyu limay metti mi ngi leen di metti ñing koy muñ
kon waruñ mako dakk muñ motax mu diko muñ ba melni lolou ñi def sax metti wul ci mom kon mom marta ba muñ ci am rit muy baye xel serigne touba di jangat serigne touba di xol muñuk serigne touba di xol jaar jaar serigne touba dana wayfal lu bare bare te jamono biñu tolni nit ñi jambatuñ ay nattu yu ñu leen tek ci yaram waye lañu jambat kay moy mbay mi dañu bay mu gantu wala dañu ñaan visa ñu gantu leen wala dañu ñew France mbañ dem Italy mbañ dem Bëg Espagne far tagatem bi fa yi doxatut dañu jambat way ken jambatul ci yaram te sax ñaka dox gogu sax batay waxeen la waye ñagay lek ñagay naan ñagay nelaw du ci ëpp sax ñagay fay écran ñu ci ëpp sax seen jafé jafé ñi jambat ni ba tax mënuñ ko muñ moy dañu tambali aw tax mëna guta ag waye yu bare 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 wessu nañ ko kon di bayyi xel jëmmé sëriñ bi fi mu jaarul ak ñu daan jaamu yalla ngay bayyi xel yoy yi muñ muñ di muñ di muñ di muñ di muñ loolu am solo la ñu diko jang té def na far fañ toll ma ngi fatlikou dama joggé xel ko ñew ci sëriñ bi sëriñ Saliou mu dima laaj naat bi no def man ko naat bi ñël ben gi té tambal yona rafet loolu waye li ñu wax mbénat dal mo ci dugg ci ci dugg ci mbénat munima waye nak li ci sun borom dogal rek ci am solo am na nako li ci sun borom dogal rek ci am solo dal ni ma tay sax sante ci war nak ndax melna ni natou bobu moy bi gëna woyef ci natou yi sun borom wax ni dana ko tagge ndax sun borom dafa wax ni wala nablu wanakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was-samarat munima dafa melni natou manki tak ay meñet nga bay nangout mom la sun borom mujjé tuddi ci natou yi kon mo ci gëna woyef bim ko sété ba tagnu ko rek kon muñ kon waxuma sax muñ way dañu wara sante ah muñ kon sante rek ci wata kon lolu lepp am jangale mo xamni ñom jangale mi serigne bi daan jangale ñom mokal nañ ko mo nepp diko woné ci danaka seconde bu ne rek ñi ngi koy jangale waye du ci ëpp nit ñu dul am ak deg muy muñ marsa bobu li ci serigne touba dundu manam man nañ koy jangat ran ba deewen muy martaba muñ rek te duñ ko mëna jaxal waye nak fi sun borom tege am natou dal la fay ak jaamu yalla moy nit ki muñ ko muñ lañ soxla fofu ba ca dess moy day def sun borom bu la natto ci lu naqari nga muñ ko dana andi lu neex lolu jublu ta fay kenn fi ci aduna aduna du keuruk pay lu fi nit lu fi sun borom defal nit ci lu neex batay daf ko djublo natou batay batay fiñ tolni yalla ni muy natto ci lu naxari non lay natto nit ki ci lu neex waye fi du keuruk pay yalla djublu fa fay ken lu bax lu def bu ko defé nak legi du keuruk pay ba ci lu neex limu lay defal dala ci natto ba xam ndax da nga ko sante wala do ko sante motax buñu jangé alquran ci suratu namli dañ ci gis ni amna ben jaamu yalla dab yonentem moy Sulayman ibn Dawud Sulayman sun borom daf ko tagatalon lepp moy wa warisa Sulayman Dawuda wa qala ya ayyuha an-nas 'allimna mantaqa at-tayr wa utina min kulli shay moni sun borom daf ko dektalon lakku piti li ñana yi lak sax mu xam ko wotina min kulli shay mu tekene wa hushira li sulayman junuduhu min al-jinni wal insi wal tayr kon tagat giko sun borom tagatalon jawuji gen tagat agatatu agatu ndax tagatal nako ay nit tagatal ko jinni tagatal ko ñanaawi nonu soir day netli ni ñanaaw yi muy mbolim xeti piti yi ku ci ne amna liggey bu mu lay def lo muy amna lu melni fi muy tok di atani day ñew tim ko kenn ko ne def ni talal say laf yir ko boy fe nak men picc mu ne dana ci am ben bo xamantene te yaawara taxaw fi ci xet ñana yi ba nga xamantene day doon am mbar tim ko ben bis nak mu ten xol gis ben yenderu jant bi di ñew fek fofu picc mi wax hudd hudd mom la wala fi tudde Musa Njibur mo xoron taxaw muni ma li la ara al hudud am kana min al ghaibin lutax gis ma hudud wal dakhlam dan la wa hadhibannahu azaban shadidan
أو لا أسبحنه أو لا يأتيني بسلطان مبين دناكو بغل بغل موتر بعدناكو يعني بامو إن ملايو ليربك لا تحمد لا تحمدم وعي فما كسا غير بعيد إنك ألخان نتلي موني تاكتوري لاجي بيتي ميو نيو نيكو أحط بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين نيكو نك خمنا لو خمود ندخ سبأ لا جيه عندنا الخبر بور نيكو إني وجدت امرأة تملكه نيو نيو ماغي فك جيجن مولين يرف وأوتيت من كل شيء جيجن جوجل لونه لونه يالا مانكو ولها حرش عظيم نيغام سياسون غورغو ماك واي نك تيو نك وجدتها سنتود ندخ وجدتها وخومها يسجدون للشمس من دون الله موكي نيتام نيوم جانت بي لا ني جامو باي في يالا خمول لول بوك واخ اب يوننت اك نيم باغي اك بوكاري اك نيم خامي يالا اك نيكو يالا تخي جوك نانيكو نك نيوني يالا لولا دافال نالن كو تي خيت خيول واي سنتوني ندخ جامو جانت بي لا ني جام لغي فوفو سليمان نيكو دنا خول با خام لي واخ دغ لا ولا لي واخ دغ دال فاب اباتاخيل بندكو نيكو ييتال ماكو bataxel bi pitti mi dañu dafa dem ba dugg ci bir palais bi jaar ci fenêtre yi ba dugg ci palais ba tim lalo balkhis wacc fi bataxel bi mu jang ko dani inni ulqiya ilayya kitabun karim dani andil nañ ma bataxel bu tedd innahu min sulayman bataxel bi ngi baye ko sulayman wa innahu bataxel moy bismillahir rahmanir rahim alla ta'lu alayya wa tuni muslimin bismillahir rahmanir rahim bu len ma jema kawe ñoo len jeblu legui Souleymane la waxe ñu dalti gene legui nak mom mu dajale mbolo mepp le nak legui lu ci xalat aftoni fi amri moy wax len ma ubi len ma ci sama bir mi ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun duma def lu ngeen fekki wu ta seral ma ñom ñu ni ko nahnu ulu quwwatin wa ulu ba'sin shadid ñun dal ñun ay borom katan len amnañ aw ay wutar dal ni ko nak wala amru ilayk fa rima za ta'murin leg ni yaay xol lo digle rek mom wax ni inal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha buri de lima xam ci ñom bu fekke buru aduna kep la dekk buñ dugg dinañ ko yaq dinañ ko yaq waja'alu a'izzata 'alayha asil ña fa gënon ta dit ñom lañuy taroxal wa dal ni non lañuy def waka zalika yaf'alu وكذلك يفعل دان وانا دنا سيت بخم داخ بوري ادنا لا ولا اب يوننت لا واني مرسل اليهم بهديه موي دا ما لين يوني ادي رك خول با دان سيت اي كادو يو ام سولو مو يوني لنكو يوني سليمان سليمان دان ها اتمي دونني مال ها الان نين ماي جاي دان لي نيكو دالول ليغا اندي لب ندال دان لين اندي الايب ارم بو خامني دون خام فوم لين ديار دان لين دي خوب وانا بين داوي دالو كادو يي مون لين سوخلو ول الان يالا جي مو لين دي ولا سوخلا legui ne kokani ha kon ne ki du abour ab yonentale kon nagn dem djeblu ci bimu waje bay djeblu ci ñu xamal ko Souleymane Souleymane sunu ko tagatulon jinne yek dana yek lepp ni ko mi ngi ñow Souleymane ayyukum yatini bi arshiha qabla an yatuni muslimin kan moma andil man moma andil mama man andil ses bam dan tok jek muy aksi qala ifritu min al jinn am ben njuma ci jinne ne ko ana atika bihi qabla an taquma min maqamik niko jek ngay joge ci fi nga tok ni histoire di wax ni ñom ñi wax ni maqam bobu mu tok bu ma san xey fi le tok bu midi 8h bu midi muniko bala nga joge fi man manal ko andal waye amna ko ko gëna qualifier moy ko xamantene dafa yott ismullah al-ansam legi moy wa khal alladhi 'indahu 'ilmun min al-kitab ki nga xamantene dafa am xam xam bu joge ci yalla niko ana atika bihi qabla an yartada ilayka tarfuk niko sa jiss bi jek mu jël ci yow manal ko andal dëg Souleyman xol gis ses bi ci kanam am nañ la ko gaay waye nak fala mari ah mustaqirun indahu qala hadha min fadl rabbi bim ko gis dana li de ngeenelu sama borom la waye nak lepp lo woni ngir mu natuma a askuru am akfur wa daf ma ci jiblo natu rek ba xam xewal la guma yalla defal mu numa ko bëgge mu amé non waye daf mako defal ngir natuma ba xam damay sante wala damay yedd kon damay wax ni xewal fi ci aduna momitam ab natula bu sun borom di testé nit ki lolou dafa leer non ci alcorane ba xam da fay sante ndax fofu sun borom lim fi soxla ci jambi moy mu sante ko moy fi xewal ñi nga sante ko waaw waye tekki wu sax ni dila jublo fay madar
té bo santou rek safanou sante moy kofr moy weddi weddi nak bokut ak weddi weddi yalla amout waye weddi xewlu yalla tek kon maqama sante moy ñettelu maqama yi waye yalla defuko ngir fay nit ki waye defko defal xewal ngir testé ko fofu serigne touba lim fi dundu ci sante sunu borom shaghalna shukru an shikaya ayon la waxni sante soxlal na ma wala ismay jambat wa mom dana ag sax ci bereb bo xamni dañ fa wara muñ waye mu duggal fa ak tiant te la tax mu difa duggal tiant gi moy xam gum xam nangu gum nangu dig bi ko sun borom dig gem gum ko gem ak saxal gum ko saxal deg gum deg ci xolam day tax mu melni tewna ba tax mu far sax liñ ko wara faye ci muñ gi lay xol ba far di sante deg wa dama mo la bay wax ni yalla tag la lu metti ngani mangi sante wax ko ci la min yombra waye nak wax ko ba nopi muy deug ci nak moy di jafé te fofu le serigne touba ne ko nek ci autis di sante te tiant gi di deug ci yow legui leg lima djublo jangale fofu lepp rek moy ambodi jamu yalla bere bu ne dafa am lu fa don ak jamu yalla nga xamni jam bir lola la sun borom soxla ci mom bu ko defé jamu yalla bu ko deful waccinaaw yoon wa lolou dafa leer lol ci histoire amna ku ñu wax Ka'b ibn Malik da fay netli wote gum wote won ghaswat tabuk kharib tabuk wax ni khare bu yonente bi ma sa khare ji fekke na ko bam dess khare bi muy kharib tabuk bi dal ni xana badar de ta badar donuton lo xamni forcé won nañ ci kenn ndax yonenté bu muy jogutun ngir xaraji dafa jogon rek don dogalé ji jëgub khuraishin dal di wax ni ku mëna dem nga dem far yalla dogal xex dox sen digënté motax yeduñ kenn ku téwutun ci badar dal ni xarab tabok nak don xaré bo xamni yonenté bi dafa léral mbiram nit ñi ni len na ngeen ko wajal ndax fu sori lañ jëm tan non yu bari lañuy dajël wax len dal jafé jafé ci am lool momun nak man demuma waye bañuy wajjat mani dal legi sab ma wajjat na ma dem ndax xare bu yonte ma sa xare ji rek nima jekko won xare bi musuma ko jekko bobu amna ñaari war waye te musuma am ñaari war waye neena yonte bi dem ñu waj bi ñepp jekk bañ dem ma dess fi di waj rek bes bu ne rek mani xajna suma joge dina len ma dab waye neena ma nek ci waccay wo ba yonte bi ag ta bok bam agge tabok ta boba yit mbolo mi bari nañ bari way go xamni ku demutit da nga japp ni dal bu ak wax yu waccu leral yonent mi ku diw ñewul dal yow la nga japp moy do meuna feñ ndax mbolo mi bari nañ te ken liste wu len ci ben liste ni ay nañ teew yonent bi ma agge tabok xelam dem na ci man muni ma fa'ala Ka'b ibn Malik Ka'b ibn Malik lum def neena ñu ni ko ah koku de mom dafa tok di top bakkan dal niko ko ko waxe dal ma bakkanam ko fa bayta ndax xol ñaari gestu ni jëno chamoñu ak solo ko summi ko dal moko fa baye neena Muhas ibn Jabal mo jog ni yonte bi ni waja yow li nga wax rafetut ni yonte bi ñun de koku xamuñ ci mom luddul lu rafet way yonte bi ni cial neena nonu ma dem ba muju dekk bi gisatuma fi sama naaw de ndax ñaar la fi gis kenn ke mom dafa am ngant bu woor mo wërta ma dem ki ci resit nafiq bu wër la bu kenn natabi lu ak nafiq nga xam dal amatuma am naaw ci dekk bi jaaxal na ma nak waye neena ma nekk ci nonu ba degg ni yonente bi joge na tabok mi ngi ñew neena ma tambul di xaar luma wara lay luma ko wara lay luma ko wara lay luma ko wara lay neena may xalaat di tag di dimbaniko sax borom xalaat yi ba xam ñu jox ma lay waye neena yonte bi daan defit bu ma san ñibisi da fay jekke jakkaje bu demé da fay julli ñaari raka tok nit ñi ñew diko sargal di nuyosi neena bimu ñewé tok ci jakkaje julli ñaari raka mbolo mi ñew ña manki ña demutone mat nañ juroom ñett fukki nit ñu tegal ñepp ku ñew da ngay lay lay wu jup woné ni man kat nangam mo magal ankor ak nangam na yonte bi daana yalla yalla nang ko jéggal neena bima ñewé ba jup yonente bi dal mbollem luma jappone ci ay lay dal dañ na ci sama xel man dal nako wax deug rek lu ci yalla dogal ba nek bi ma ñew ba jup ko mu moñ dafa moñ moñu kumer moñ day ay xet
ndax amna nu nit di moñe waye da nga xam da mer lo way kat bay wax ni idha ra'aita nuyuban laysa barizatan fala tadhunna anna laysa yabtasim sa bo gisee bañu gaynde muy feñ nak bul japp mukk ni gaynde day moñ kon moñu kumer dafa amna muy ma kay ma ñew munim wa lula te ñew ndax gisuma won nga tak sa bagas gisuma won nga waj ba jek neena mané ko yonenté bi suma nékkon ci kanam kenn ci nité aduna yi dé lama koy lay ba mucc ci meram dana ko xam wax yalla mayna ma xel mu djub ak lay waye nak ragal na suma la lay ëlëg ki ci bir sun borom waccé alquran dima gatché wax dëgg dé bis buma masat lem rek tay ji la gënon mëna dem dama dimut rek dama dimut waye bis buma masat dem tay ji la gënon mëna dem yonenté bi dañ waaw ki mom wax na dëggam né ko kon togal ba sun borom di att dara ci yow neena sama mbok dab manama yow ya ñak fa de yow nañe def lay yonte bi jéggulul len mënu ko na def xana xamone jéggulul gi yonte bi jéggulul sax bu la jéggulul le kep sa nga mëna muccu len dima top dima wax buma laaj len ni len waaw buma ag ci xalaat depp sax wéddi wat sama bop ma laaj len len lax li ma wax amna kenn ko wax ñu wax ñaari nit diw ak diw lool lañ wax ñu wax len lu mel li ñu wax neena ñañ ma tudal ay royteef lañ ndax ñu baax lañ man ñu dal do dañ ay rete ba wa yonte bi dafa diglé lima jublu jangale fofu rek moy ambodiya moy ak jamm yalla bërepp bu ne la fa sun borom soxla lool la fa soxla boko fa defut leneen lo ma def du ko gis biñ xasse wote xaraj ku xarewut bo togon di julli ñent témir rakka ba bes des ko gis yonte bi dafa joxe ndigal ci ni ginaaw ñi dañu gantal ndigal yalla ta amuñ ben lay legi bu kenn waxate ñu non la nit ñi amar go kenn du wax ak ñoom ba dekk bi xat na ci ñoom ba noni alquran waxe ni hatta idha daqat alayhimul ardu bima rahabat wa daqat alayhimul ardu bima rahabat jiyu dem nañ ba madina gi dama fi dox na wax xana fi dal du madina gi ma xamone dal neena man sama ñaari andando ñoom dañu tok seen kër di joy ngir jaxle man kep ma dan juk ci dug ci bir mbolo yi dem di julli ci julli mbolo di ñew di jégué yonenté bi sallallahu alayhi wasallam waye sa bama ko xolé da na may xol waye suma wolbe diko bëgg jaakar nak mom mu du moyu buy defal sappi ba suñu bëd na la ñenti mu du moyu jublu fenen ñu beccingal ñu beccingal du metti neena amna kima gënon xaritul muy sama doom baye ko ñu wax abou khatada demna ba yegg ab miram bima ñëw ni ko assalamu alaykum yëngal sax ñaari tuñam deloma ab nuyo defako neena mané ko ndax xam nga ni man mi ko bëgg yalla ak yonentem neena mu ni cial neena ma dal ni ko ndax xam nga ni man mi ko bëgg yalla ak yonentem mu ni cial neena bima ko waxe bu ñettal mu ma allahu wa rasuluhu a'lam yalla ak yonentem ño xam neena ma joy dal di gennat neena ma dem ci marché bi gis ku fay wad laté ndax kenn ci yeen xamna kan bu malik neena nit ñi joxañ ma mu ñew ci man jox ma ab bataxel ma jang ko boru gassan dima wa dima wax ni ma dama deg ñu sa ando bu daf la gatchel te yow nekko fuñ la wara gatchel legi ñewal fi ñu dimbal ne man li de musiba la ci kaw musiba ndax yefal ñi may wacc seen bop ne ma dem lak ko legi ne non la continuer dox ci xat xat bobu ba mat juroom fukki fan bi ñame juroom fukki fan yonte bi yone ci nun yone ci man yone ci sama ñaari antoni ni bu len jaxassoti ak seen son neena bima gisse ndawlu joge ci yonte mu gëmé wu mu dima wax ben baat rek na ma yonte bi neena neena mané ko ndax dama koy fassé neena mune ma dédé waxul nga fassé ko waye neena bul jaxassoti ak neena mu yone ci sama ñaari and lo wax len lolu ginaaw bi kenn ci soxna yoy soxna ñaar ñe dem nañ ci yonte ni ko man kat sama borom kër day mag ndax man nga mamay ma diko liggéeyal neena mune ko waw man nga koy liggéeyal waye bu mu la jégg rek neena mune ko ba mbir mi xeye ba fu tol ni xelam demul ci dara neena non lañ continuer ba juroom fukki fan yi mat bam tek fukki fan legi ay bal qur'an wacc wax ni la khattaba allahu ala an-nabi wal muhajirin wal ladina taba'uhu fi sahati al-husrati min ba'di ma kada tasighu qulubu fariq minhum thumma taba alayhim innahu bihim ra'ufur rahim wa hada salasati alladhina khulifu hatta idha dakhat alayhim al-ardu bima rahabat wa daqat alayhim anfusuhum wa dhannu alla malja'a min allah illa ilayhi thumma taba alayhim liyatubu
leg mu ni ay bi da di wacc da ni yalla djegal na yalla djegal na yonent bi djegal na muhajirani djegal na lansari ak ñet ñi nga xamni dañu leena yexé won seen bir ba suuf ci agon ci xat ba melni fi du suuf sañ nekkon waye lolu lolu dañ ci jangé ñaari bir ba ñet ben bi moy yalla simu la soxla lenen lo mana def luddul lamu la soxla neko ci ak jam day taxawal waxtu jidi bu joté julla la digal waxtu koor bu joté koor la digal asaka bu joté asaka la digal comme ni nga xamantene jihad bu joté bagn ko diglé bagn ko defu da nga mel defo dar legi ma jiblu wax ni hobodiya moy filosofu borom soxla nga wujé ko fo lolou dañ ko ci jang ba ca desit moy deggu di jangalé deggu neena dama wax yolente bi niko bi ndiegal gi ñewé ñepp daw nak sahaba yi bëggante giñ bëggante won légui bi ndiegal gi waccé ginaa bu yontu bi dé fajar déclarer ko ñepp daw di ñu wër néna am ño xamni ño war seenu fas di daw jëm ci ci man waya ka nga xamni da dem yegg ba ci kaw doj mu woma ci kaw ni ma yow ka bubnu malik bégal néna koku ma xam ma dal di sujjot xamni xéewal dik na néna ñaari mbubbu la amon té téw dama ko summi ni ñaari mbubbu yi ki ma jëkke de cadeau mu dima bëggal ci ñëgalu yalla gi joxnako ndax dama ab mo bu sol ko neena bima ñëw ci yantabi sallallahu alayhi wasallam ma ngi fekk mo itam mu bëgg lool ba melni wëru fukki guddé ak ñent neena mu ñu bëggal ndax bis bi moy bëggën ci yow bi la sa nday juré ak tay neena mané ko yantabi ndax ñëgal gi ci yow la bayiko neena mu dé ci yalla bayiko neena mané ko lepp nak ma ngi ko amé ci dëggal guma lay wax dëgg kon dana fasante ak yow fi bis ni ko tay ni dootuma wax kenn loolu deug dal di wax ni waye bima ko wax yantube ak tay de gisum nima yalla nato ci ak deug gisuma kum ko nato legi melni kon deug danañ ko jang ci hadith bobu danañ ci jangé beugante gi sahaba yi beugante won ba nga xamanteni bi mbekté mi ñew ñepp jog bokku ci begal danañ ci jangé fonk guñ fonkon digal yantube sallallahu alayhi wasallam nga xane bu ko xasse legi bam xasse ban bu ken waxte ñom ken kam gëna na xaritol rek bam ñëw di wax ak mom nangu ko tont danañ ci jang yit ne digalul yalla fi mu la ko digalé loolu la soxla ci yow moy ak jaamu yalla ci jamono bobu sa bu la digalé nangam ci jotaay bi leneen lo fa def leg loolu tikku ak jaamu yalla bimu diglé jihad auto ko julit juni raka yu do ak jaamu yalla bimu diglé julli waxtu julli jonne leneen lo demone diko def loolu jallu bimu diglé koor gi kep farata legi bobu moy yalla lay ak jamuko moy lamula digal famula ko digale nga dem def jiko lolou la solo ci yow kon lolou lepp ni danañ ko jangé ci hadith bobu ci martaba bobu ma doon wax legui te moy martaba sukuru ci la nek ñakana dalon na ci waye nak lima djiblon jangale fof rek moy ak jamu yalla moy lim la digal ci jotaay bi rek lolou la solo ci yow lenen lo def lutul lol rek tekki la jamu yalla legui ma wax ni legui serigne bi fim jaar ci sante sun borom ba ci magal gu mag gi muni deflo daf dano wax ni nu legui lima ci sama borom defal dama lot ci sante ko beug ngeen dima ko santale kon koku dafa santane liggeyep tiant sante yit luñuy def la du don ay wax kesse ndax sun borom lim saxal ci alquran moy i'malu ala daawuda shukra yen nit daawuda na ngeen def ngir sante sun borom amna ben way kat bo xne ash-shukru sarful abd ma awlahu min ni'amin mawlahu fi ridah sante deug moy nit ki liko sun borom defal ci ay xewal mu fa xewal gogu delo ko ci lu neex yalla demna bu ne kala defal xewal nga fa xewal ge delo ko ci lu ko neex lolou li ñi tudde ak tiante kon fofu martaba bobu batay muridi baye ko xel ci ubudiyatu gi nga xamanteni serigne touba danako dundu bu jalle sun borom dafa bëgg ku fab yaakaaram jëpp aj ko ci mom fab sagragal gep aj ko ci mom loolu yi batay jamono bu ne nit ñi di dajé ak lo xamni manam dana la xoxutal ba bo yaxé da nga yaakaar lutu yalla ma nga ragal lutu yalla muy li xew leg rek jamono biñu tolni nga xamni legi ki nga xamni dafa ñew di wujje ak yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ñew wedenti ak diine ji ba nopi sun borom def
ñu rawlé ci fann yu bari bari muy walu aduna walu xam xam walu nangam walu nangam walu nangam koku dana la xoxtal du suru ci digënté xop ak xop muy dana la xop ci ni nangam boko defu nangam bi dana la jafé dana la xoy metalit ni la nangam boko defé nangam bi dana la yomb légui na fofu la sun borom di xolé julit bi baxam ndax julit gi ak ragalam fala taxafu wa khafu ni in kuntum mu'minan la wax bu ngeen ragal na ngeen ma ragal fekke julit ngeen waye naka non yi yaakar ji day bëgg nga bañ ko acc fenn fudul ci yalla lolou batay fofu ak jaamu yalla ci digënté ragal ak yaakar dañ ci test jaam bi ba xam ma nga ci wala deku ci way fi yépp nak bu féké nit ki matal nako matal juroom ñent ma xam yoy moy ag ci yaqeen ci ngam tekki wu sax ni ku ko matalé wu non do ab julit waye nak julit ga mat sekk gën soxla nak ag gojul ci wax wa lañ soxla ci ago boddi ya aggo ci la ci dess moy batay maqama yi nga xamni nit ki bala mo meuna ag ci yaqin ci ngam dina jaar moy deddu aduna deddu aduna nak serigne touba dañ ko laaj niko ndax mbumu rafet ak dalu rafet ci ak beug aduna la bok muni dede lolou ak beug sa bop la tekkiul beug aduna deug kuko def lepp lu mu def lu koy lor lay don beug aduna ñu ko def moy nga xamni at nañu fa bal nit teuf nit mu de ngir aduna bëgg aduna ñu ko def mo ñinga xamne at nañu jabar nit mu dé ngir ñu jël poste place manam ki nga xamne dafa bëgg aduna dëgg bëgg aduna gogu daf ko yaqal ëlëg soli batay lo mata xamé la yonent bi bako nit laajé niko dama bëgg nga wax ma lo xam suma ko defé yalla dana ma bëgg nit ñi bëgg ma dañ ko da ngay deddu aduna boko defé yalla dana la bëgg nit ñi lañ yor bo leen ko fa bayilé ñu bëgg la izhat fi dunya yuhibbuka allah wazhat fima inda an-nas yuhibbuka an-nas lol ma don ci joxe misal ci ne serigne bi ak daddum aduna ak bayam baye ak xalam aduna serigne bashir de netli ci minal baxal ni ci mujgi mujgi serigne bi amna soxna so xam daan defal junjer diko andi serigne bi waye ne bimu ko ande serigne bekk ci lol sante ko non la def kuko andil dara lum nuru ñak sul la ci bekk sante la ci gërem la ci ngërem lo xam da ngeen ah li gëna serigne ni la neex serigne bi kon bo legi nako defat waye na bu ko ande ñaar yon ñettal ba serigne bi dañi kat damay bañ sama bakkan diko tam motax man day bañ bakkan diko tam ba tax nangu ko mos serigne bashir wax ni jamono bobu mu nan damay bañ sama bakkan diko tam di bu bëggon ay bari goy junjar bu sedd ñew waye teewul nak lu aduna soti ko mom muy baye xel ñak sul aduna akku gu wora dem ba tax mu diko dedd diko won gëna fam sol kon deddu gi mom ci ñeël bëng la and ak mom ba ci ak mu jëm fu mu tol da koy fedd lele lolu ba tay ci li tax ak obodiam sax te werta deggu loli ci la bok muy bat par bat badi sun borom digle bat bu ci don rek daf koy dund ba melni bat bi kep ko andi ci aduna at tawakkul batay sun borom dafa sax ci alquran wa hadallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin bu fekkene ay julit ngeen na ngeen di wakirlu ci yalla legi wakirlu bobu daf ko dundon dundugu yeme ndax fi tol ni alal yi di ñew di soti ko ni limuy bari li ñu xamal ci histoire mom moy dafa am juroom benn dërëm yo xamni diko lan jox nit ko ko am lum ci jënd bu ko jëndé jaay ko bénéfice bobé lim daan mosa ko ci ne ci la ko lan jël waye li di soti ko do ko jëfëndiko man koy natalé kër ni señ Sadio dafa am ñaar ñu ñew ci donga yi di am lu ñuy sakku té lool ñun ñëpp daanu dal nak da nañu dal nga ñew di soxla lu neew sax lo xamne lu neew koy jënd mu jafé lool ñoñu am fa ay fan moon leen li ma leen di bëgg waxna dama leen bëgg la biir motax ni leen li ngeen ñew diko topato ci bo xaaliss diko lijeenti ngeen gis xaaliss bi yëpp di soti ku ni te moon leen ci jot ñu ni ko wa moon leen señ Hamsatu Jahata di nekk ni ci kër gu maggi lepp di toru ni ba nak këram ci ndu fa tak bu señ bi ni ko Hamsatu da nga jaxale ndax ni lepp ni li demé ba nopi ci kër ak kër gënam day mënuko waye li fi touru de limuy bari lu neew la ci jëfëndiko ta lu neew lolé ma ci seen jëfëndiko la bëgg nga di jëfëndiko yow mi sëriñ bi ni len lolé nak mo fi ci seen salu ni donk yoy lolé nak mo fi jogul ba fi ñu toll li ngeen fi gis limuy bari lu neew la ci seen jëfëndiko ta lu neew lolé ma ci seen jëfëndiko la bëgg sama daara yi di ci jëfëndiko kon lolou ba say lu maddi xam la diko bayyi xel muy
wakir lu gogo ba ca dess moy de muy deddu adna gogo la djiblo ba dess moy beug yalla ak nangu ab dogalam beug yalla ak nangu dogal bi yalla beug yalla nak dañ luñuy jangal ñi ngoy jang ci ab setantal ci misal yow bo duggon ci auto rek di dem bi nga duggé bañ lay laaj pass ngay lamb sa pos ñun la ké fayal na koku dang ko xolat dana am lu ci sasé lo dal di japp sa digënté ak mu ci xétu ciofel bu ëllëgé mu défaté ko ëllëg mu défaté ko nak dang ko laaj ni ko di sim yoy kan di no tuddu da nga lijeenti ay mbirum nit ki nak ngir mu bëgg yalla day xol liko yalla défal fam toll la ci jëk moy bimu la mayé ak ngëm nga mënon doon lénen may la wër gi yar may la sa juroom ñaari ciir dara manki wu ci loolu lepp ni def ko di xel baye xel ni jëk muy xol maam xaliss bi mo ron am ba taw bu doon tambuli ci égout na xol liko yalla may bu noppi ndax lum la may rek am na ñum ko xagn ngay xol ñam ko xagn nak jamono bu ne yit ngay xol limu la defal ngay xol ñi ci sa suuf ta bañu xol ñi ci sa kaw yentum sa sama daal wax ni ngir ngeen sante yalla da ngeen di xol ñi leen fete suuf ta bañu xol ñi leen fete kaw lool nak leg yang koy xol ci ba ci cieur yu mat ben manki wu ci nga xol nit tedd ci hopital du bëgg de leg yow nga am ngir giiram amna ko xamni dama ko lan wax amna kuma lan wax fo ci Touba mu dan jambat ni may ko yow te nga sante yalla ndax nga xamni amna ñu nek ci hopital tedd fa waye mu ni ma det ñu nek ci hopital duñ ma ëpp luñu faja way gënuñ ma wër mom lool da dara wax man dara lu may sante yalla gis mako ndax legi ma ngi bëgg de yoruma xaliss ma ngi dama wër man waye nga xamni amna ñu nek ci hôpital mënuma hôpital ñu fa nek dañ ma upp xol luñu faje waye gënuñ ma wër de nga waye koku gënaaw bi day dox ci biir Touba gogu ba far ni sarax ci ab regul bo xamnañ ko gassal legi bu tank ba jallati nga xamni legi lam japponi wërte sante rek nek amna yalla nga denc lu gëna graaf fu tegg ko legi motax jamm bu ne nit ki war nay baye xel le gëna diis lo xamni war na la ko mantek ci teggul ko rek nga xamni fo tol rek sante nga war di sante legi ciofel gi nga war am ci mom nga diko doxal legi ak gërem lo dogal bi yalla nanga dogal bi yalla ndax dogal bi yalla li tax nit ki ma doon jamm bi yalla deug moy ngeen nga abdou ndax fi toll ni loi yi president yi teural kep legi buñ ko xasse teural lum la nakari dang ci jëma jaar ay moytu bo ci jaarul amna jafé jafé yoré ci mëna fekk motax jamm bi pour mu doon jamm bi yalla dogal yi muy dogal ni daf koy d'accord ci d'accord rek xamni manam legi mom yalla yi liñu tudda ay démocratie nak ni la war demé nal def lolou yalla yoram ñu ko ci mom fa halun lima yurid lo moy luma neex la def jabar la bari na ay tour sax yo xamantene boko tudde nit ki mu jog atna xex yo nit ki boko ne jabar nga ba nga ni ko mutakabbir nga da nga reey te legui lolou aw tagli ci yalla mutakabbir la jabar la deng yalla fa halun lima yurid lo mam legui lu ko neex la def amul legui ay diso ko waxtan tay nit ki du yalla jeffante ak mom moy lo def dana ko lijeenti tam limay def monoko lijeenti deng kon nit ki na nangoni mom ab jam la jam dal nga xamni de la yalla de la lepp fete la fepp manal la lepp tuma lako dara boy fe nangugo ngay nangu jam bi rida moy geureum la abdou la motax seigne touba mom fofu marsa bobu nim ko dundé dafa yem ndax dafa wax ni ya rabbi in a taytani fa shukru bamu joxe ma sante la ndax man nga mako bañ jox lu wañi dara wa immanata faridan wa sawr soma tere gantalal ma dara yit lola damay nangou sa dogal bobu te muñ ko amna fam wax ni man huka afdalu min al ihsani min malakin aw jinnin aw insan ma ñaan la nga gantal mom moma gënal rafetal gu joge ci nit ba mu joge ci malaika ba mu joge ci jinne min malakin aw jinn aw insan likawni man aika huwa al hataya limahwi al uyub wal khataya ngir suma la ñaan nga gantal sax lolu jëmmi ak may lay taxaw ndax day far ay ayib di far ay ñaate wa kawni ihsanil bariyat al hijab te domadam mom bu rafetale jëm ci man ba ma nangu rafetal koku man am kiray lay don lo sama digante ak mom motax nga gantal mom moma gën rafetal gu joge ci domadam lolou kon ci maqamat yoy nak lañuy wax ni nit ki bala mo ag ci yaqeen ci ak ngeemam fokk mu jaar juroom ñaari mak juroom ñenti maqam yoy do nga am yaqeen nga xamanteni leg julit pire lay don abdullah pire lay don boy fe legi lolou lolou moy serigne bi li aju ci bato abdullah
bofé lég dañ jangat lu aju ci khadim rasulih jere jeuf serigne basirou ci léral yu am solo yoy ngén jotta andi ci laaj bu ñëk bi té mu jëmon ci ubudia muy abdullah gow kon xamna ñu laaj bi ci toftal moy biñ né dañu tablu ci abdullah wa khadim rasulih kon serigne bu mag bi bi mo nga xamni touram abdullah la benen bi ci teggu tam moy khadim rasul ni bu gono xam nak khadim rasul gogo manam nan lañ ko wara déggé ak lan la ci serigne touba djublu la wa salatu wassalamu ala rasulillah ala alihi wa sahbatihi wa wala jerejef serigne abdul aziz kon ginaaw buñu jangate batub abdullah legi ta serigne bi tuddé abdullah wa khadim rasulih wax ko ci ay mbindam yépp leral ko ci leppam danaka xassida gum don rek dang ci gissé abdullah xassida ga ci res nga giss ci khadim rasulih ba genn xassida gi sax musset liko ñaari patch xaj ben bi taxawé taxawayo hobodiyat go xaj ñaar bi taxawayo xidmatu bobu lay taxawé danaka xassida ba xassida jeex lo ci xol rek nonu lay démé xidma serigne bi ginnaw bu fi mamour antissali joge mu yor dara ji lu mat at ginnaw bi mu déclarer wote mbobi mu wote dafa dajale mbolam fu ne nak ko xamne njangum kesse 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 mo la fendi won demal seti foko jang ci ko xamne beug nga lima beug man nga ma top ci mu don ciolu bari ci ñafa ne ko ñan ñi naan legi lolu ñun xamuñ ko xamuñ legi jëm fenn ci njang bi te lu njang ñi naan nañ tok ñi naan nañ dem ñi naan nañ li ñi naan lañ la ba ciolu bari bari señ bi ñu tek leen deglu bañ ci ëpp dañu muju dem ñafa dess dess fa waye ñafa dessit jamono bu ne damay wax ni ku deggul taxi bi nak man nga japp ne señ bi da jiblo woyefal am njang waye woyefal ko daf doon rawalte ci njang mu andut ak jëf njang mu ñu jëfewul lool yi la doon bañ da fekk booba da nañ njang waye nak njang liñ ko def muy li ñu tuddé xaya ab yam kay da fekk njang wasila la muy moye la bu ñuy jaar pour jall waye doon fu wara tax nak lek nit ñi nak dañ daan jappé am njang muy li leen tax juk da fekk njang liñ ko wara def ngir jëm fenn waye jublu ñu jang ngir jang rek lim jublu na leer nak moy jang ngir jëfé boy fe mu dal mu mujju ne kon soobu ngir mo xamni da len di jangal deug deug lan moy diine muy xam ngir jëf lolou nak ci la señ bi wax wax na ni man musuma dañ depuis ma xello and ak samaam xel rek bu mu xamé ndi jorom ak chamoñam rek liko gëna ñor ci aduna moy xam yalla walam azal munso haqaltu taliba ma'rifatan billahi jalla mune depp ma xello musuma dañ di sakku ma'rifa ma'rifa gog mo sakku moko andil muy wër ci borom xam xam bi muy fi senegal gep wër nako ñi dundu ak sax bameli nit ñu bax ñim fi deg te ñu faatu sax dem na fa siara ji ko joge fi dem ganar siara ji wali yi nga xamantene xam lañ ñi dundu wali yi faatu mu xam seen bamel mu siara ji ko lo may fa jultu baynal ulama wal awliya madun war ci digante borom xam xam yi ak wali bi niyyati wa amali wa qawliya andak sama yene ak sama jëf ak sama wax lepp nak may sakku rek ngeeramul yalla dani hatan saraftu ama jaysasin ila khidmati khair al alamin ba ci atum jaysasin nak ci la walbatiku nak wacc lepp nak jëm ci ligeyal yonenta bi sallallahu alayhi wa sallam legi amna khasidagum waxene awwalu mubtada bihi al khadim ta'alluqun biman lahu taqdim dani aji ligey ji fi mu jekk tambule ay mbiram moy aju ci yonnante bi sallallahu alayhi wa sallam aju gu wer wa azhara al khidmata hama jaysas ligey bi nena atum jaysasin la ko feñal waye nak wa qalbuhu admaraha min asasi sama xol mom ci atum asasi ta moy 1301
ci la ko ci la ko sama xol ëmbul way nak fim feñe moy ci atum jeysa sin ji bim ci feñe yit wa adkhala al ilah fi qulubi man tasabbabu li naqlihi dhaaka az-zaman yalla tabal ci xolup ñi sabab mu taxo fi tabal ci seen xel rek dara kom noni mu demé nga xamni bim mi joge touba yef yi dafa déborder ci mom ci budé ci sababu zahir bi bennat li xissa eswaru señ bi bima accé fa waxna ni ñaari sabab nak ñoko am muy ak toxom touba ben bi sababu zahir la bi je sababu batin la waye sababu zahir bi señ bakki bu su dafa net li señ matlam ni ko señ bi bim sancé dara ji da doon bañ goor ñi ak jigen ñi jaxaso da doon bañ jang kati alcorane ñi jang xam xam ñi jang ñi tarbiyew di jaxaso day bañ ñom ñoo ñu ñew fi di sakku ci ngeerem li di jaxaso ak nit ñi joge fene ñew di siarasi ñu dem nak ba lepp déborder bu mëntu ko lijeenti mu ni kon day toxu mbacke bari ngir mëna wét kon ak toxu mbacke bari sababu sahir bi lool la bokk tak sababu sababu batin be mo xon le waye kon xidma bobu mi wax ni atum jeysa sin ci la ko tambuli xidma bi moy liggéeyal yonent bi sama dafa wax dama bayyi lepp luma dan def ci xéti lawrat xéti wird xéti lu yeb dama ko bayyi nak fété ci liggéey yonent bi sama liggéey moy lan musalliyan mahamta dahin kullaha moy di julli ci yonent bi diko tag kon xidma mom serigne touba liggéey bimu don liggéeyal yonent bi sama moy julli ak tag julli ak tag julli ci yantabi sallallahu alayhi wasallam ak diko tag boy fay julli gi mom sunu borom daf ko digli ci alquran waxidni mom daf koy def moki malaka inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi waxni yalla ak malaka dañuy julli ci yantabi doga digle ni yen ñi nga xamni gem ngeen de len julli ci mom mota dañuy wax ni gep jaamu yalla goy def mo xam nga taxaw kabar di julli wala da ngay wor wala da ngay sikar wala da ngay sabbal jaamu yalla goy def rek man nga ca wet bam dess julli ci yonentabi mom bo ci julli na nga xamni yak yalla ak malaika yi yene ko and kon mu don lu am solo lo xamni borom xam xam lu xati ci nango ci muy julli ci yonentabi kon ñu xamé ci ne serigne bi limnu andil dafa set le gën ci ak jaamu yalla mu andil nako muy xidma bobu mudul defal yonte moy julli ci yonte bi ak diko tag tag yi dama dan wax ni legi liggey seigne touba bi leg genul sante yalla ak tuddu yalla ak ñaan yalla ak julli ci yonte bi sallallahu alayhi wasallam ak tag may waxi ni masal ko dinan ci ñel ben gi bi muy jangale maarifa waxna ci ngeneelul sikar batu la ilaha illallah waxna ci ngeneelul bismillahir rahmanir rahim waxna ci ngeneelul hasbunallahu wa ni'mal wakeel waxna ci ngeneelul la hawla wa la quwwata illa billahil azim bim ñewé ba aksi ci ngeneelul julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxni amma salatuna ala nabi muhammadin khayri bani lu'ay فهي أجل ما تمسكت به بعد أداء الفرض فلتنتبه فاني جولي تي انت بي صلى الله عليه وسلم موي لي گنا ري تي لو جافاندو گنا بو ديفه سفرات داني خد نسا شيخنا السنوسي الشريف رضي عنه الدهر ربنا اللطيف بانها تغني عن المربي موني سنوسي صح صحال ناني جولي تي يونت بي دوينا وليس نيت كي دي ام شيخ المربي لكن نيت كي بو امول كوكاي تربيه تا باري لوموي جولي سي يونت بي صلى الله عليه وسلم جولي غوغي دا نكو تربيه با جيكو يي يي ورا نيك سي موم يي سي شيخ المربي ورن ديف دا نكو سي ديف جيكو يي شيخ المربي ورانا ديندي سي موميت جولي سي يونت بي دا نكو ديندي سي موم لغي لولو سيرين بي بوموي تالف مسالكو جينان لاكو واخون با نوبي نك دوندوكو با لولي ماخنا مومي دوجو سي بير خسيدي بام خاملني كتابتي قائمة المقام شيخ مرق يهب المقام واخني سامون بند دا فا تخاو تخاوايو شيخ الترقية امنا فهم دا فا واخ صحني سامون بند كاوينا كتابتي فاقت شيوخ التربية وكل خير وشيوخ الترقية سامون بند كاوينا
سرينيو تربية كاوينا ويبو يو كاوينا سرينيو ترقية وحن سوون بند كاوينا لوليبني تلولي جيس نكو انتها جامل بني داني جيس مريد دي دون دانو خامني سيرتو مريد بوسن بروم ديمبلي بومي جان خسيدة داني جيس تيموم اي جيكو اكي ملوكوان اكي ماي اكي هيبا اكي ماي يو خامني موم دو خام صح لي دو خام صح ني لول ميغي تيموم واي فك خسيدة ينوخو جدف تيكوك سيرن مودي بي دال دانو خاني سيرن بي دانو خاني ليك ليك دنا گيسو اب مريت با بوغا داف تي موم دارا فك خسيدي داف تي لو خامني لاما دون بوغا داف داما كوي خيب كون نون مو واخاني مبند مي كاوي نا سيرنو تربيه كاوي سيرنو ترخيه كاوي ويپ يو ليك دنج كو دوندو باتاي مو دون لو سي كون ليك مبندم صلاتو لا اك ماتو دافا موجو تنك ليپ سي بير لول نغي جولي غوغو اك تاغوي ليپ نغي سي بير كون ماتو lu am solo la batay nak ñu jangat ko ñu xam tag wi mom lan lay wuntu tag yoon tam sax ndax mom jël mom leer na alcorane dafa ko dile mu leer tag binu ko sun borom digalul ci alcorane mu leer def ko dafa tag yoon tam mom yalla niko wa innaka la hala khuluqin azim niko yaangi ci jikko ju mag tag womu ko tag mom yalla ci alcorane lolou kon ab junju la ci ni ñun itam kon luñ ko meuna tag gën ko yëkëti mo ci gën kon serigne touba ñaari ay yoy la boré muy ay tag gi ko sun borom tag muy wa inna ka la khuluqin azimin ak julli gim wax ni ma ngi koy julli ci yonent bi mak samay malaka yeen tam di len julli ci mom ñaar yoy kon mom la def muy ab liggeyam muy khidma bi ñi wax ni may wax ni tag nak ak ngagn ñaar yoy ñof nek tag dafa am lu muy tekki ngagn ni dafa am lu muy tekki tag amna lu muy jariñ ngagn amna lu muy yak arab yi naka jek tag ni ko fonkon amna ku ñuy wax harim ko xamne zuhairu nabi sallallahu alaihi wasallam daf ko tagon mu yeke temer gile may ko serigne touba dem na mu day wax ni sama tag wi may tag yantabi sallallahu alaihi wasallam yaakar na ci lu upp fuf la harim joxon zuhair rajawtu adhafa ma qad saqahu harim ila zuhair bimathi khayra man bazara dañu wax ni zuhair bamu tagge harim dafa yekati temeri gile may ko da fek lu jitu lolou ken ma ci def lu mel non ci aw tag waye mom muni ki gën ci kuy joxe ma diko tag yaakar na ci lu upp fuf li nga xam mom la harim joxon zuhair mo melni bi yonent bi di doga ñew sallallahu alayhi wa sallam Ka'b ibn Zuhair mom nga xane mo tag def khasside gi tambale ci banat su'adu fa qalbi al-yawma matbulu mutayyamun ithraha lam yafda makbulu khasside gogu dañu wax ni Ka'b mom fa amon mbokam mu ñu wax bujeer mom mo jekkone jeblu ci yonent bi waye ke diko saboté lol diko xasna ko yeen sen dina ji li sen dina ji la di ci wax bam ci waxe ay wax ndax dafa am lu muy yak muy tag amna lu muy jariñ waye non la safan bi di jax legi bam ci waxe ay wax na yonent bi dafa joxe ndigal ci ni deratam nen fuku nit gis rek na koy legi mbokam mom ni ko legi yonte bi neena na sa deret legi fintu amuto ben secret ko la jek gis ak man la ray legi nak ni ngay def moy nañ dem nga toup da bo toubi yalla na la jegal legi mom mu maskaw kalaw def khassidam gog ñu wax ban tag ci yonte bi sama taggu ci taggu yeme ni tambule ci ban su'adu fa qalbi al-yawma matbulu mutayyamun ithraha lam yafda makbulu legi mu maskaw ñew ci yonnante bi sallallahu alayhi wasallam dox ko loxo ni ko ndax Ka'b ibn Zuhair bi ñewon jéggul dañ ko jéggal mu ko waaw mu la di tambali di tari bimu ko tagge ba bayyi waxuma la yonnante bi diko méré waat waye dafa summi mbubam solal ko legi kon ñu xamé ci tag importance bimu am ba ci diiné ba ci li ci sax joggi ci yonnante bi sallallahu alayhi wasallam la ci dess moy dafa am ku ñu wax Ka'b ibn al-Ashraf koku
dafa bokon ci yahoti madina yi don ko xamni ku bari alal don ko tar don ko meuna way waye nak ab yahud la won bu nekkon madina dañu wax ni jamono bi yonenta bi xare ak wa quraysh ci batar ba gagnalen bañ ko waxe ka'b ibn al-ashraf mom dafa wax ni bir sof ci de mo gën kaw sof ci de ginaaw muhammad gagn nañu wax ñoy ñoy tanne fi arab yi lol duy ko mom mo demone ci yefari quraysh ñu diko laj ni ko legi sun yoon wi ñu jaar ak yoon muhammad jaar wu ci gën mun leen yeen ñeena ko gën le fuf yoon wu gën jaar mom la xaan di jinjuni yaqulun lil lisna kafaru هؤلاء أهدى من الذين أمنوا سبيلا كوكو كعب بن الأسرف مو مو خان لولو متى خان يخلو واي كوكو يمر تلو الواي دفع تعمل دفع أي خسدة دي خاص صحابي دي خاص دين يان النبي صلى الله عليه وسلم بيان النبي إني أنا كان مو ماي مسل تينغوسي مي كعب بن الأسرف مو أم كوكو إني من مي مالج مسل مني خلوا من تيام دفع ni ko def ci sak ci pexe dafa dem ci camp ibn asraf mom ni ko legge sun waji dal bim fi ñew legge dal yefi metti lool ndax dekk ni la melna sahabi yi la bu gem yonenta bi waye bëgg sak ci mom pexe motax mu ñew ni melni ku wedd yonenta na waji bim fi ñew legge ñi ngi bëgg de dara doxatul ta nangam nangam waji ni ko baana wax na len ko de legge bu ñu ci continuer nangam nangam mu wax ak mom bam am ci mom confiance legge mu ni ko legge dama bëggul nga lebal ma nangam bam ko wax nak nga lewal manangam legui kakh bam na asraf niko legui lo may garantie muniko man na la garantie samay ay nangami samay jassi dal samay nganay lol daf ko koy wax ngir bu ëllëgé bu ñëwé di andi ay jassi du mu japp ni waxant nañ lo xamanté ñu and mu ñëw muniko ban heure la koy andi muniko man nga ñëw ar sangam muniko na la ko andi ar sangam jekki ba guddii mu ñëw wo ko ca kaw waji gen bimu genné soxnaam né nako yow fo djum arbi mo ko dédd li ké mom dañu joxanté dañ di ben pro non la genné fekk né ki doon djël ci war ko raay ci ta waxanté ak mom niko dina la andil samay nganaay ngir kélé ko ngir mu doon garantie pour nga lebal ma nangam an nak ay nit ni len dal suma lalé bob bi ñaar yoon ñettel ba rek légui na ngeen fi jëkënt na jaar ci dal mom la japp ci bob bi dañ ko yow sa lañ ko ñu xej neex na mu ko waaw legi mon jigeen ñi dakk defar lañ ko ñoy defar mu ko ndax man nga amé mu fon ko mu ko mu may ko mu jël mu fap loxom duggal ci bop bu waji fon def ko ñaarël yoon ñettal bi mu leen do maram jangi ray leen ñu jëkënte ko ak jassi dag bob ba ñew ci yantabi sallam dañu bi ñewé ci yantabi mu am ci mbékté lool ñu xamé ci ni kon tag ak ngagne lu ci ne dafa am lu muy taxawal ci aduna ginaaw kako don ngagne ké daf ko tag mu sumum bu mu sol ko ké ngagne ko mu joxe ndigal ñu ray ko kon tag wi serigne touba tag buñ xamé lool rek da nañ xam li muy tag ci diina ji ak nim ci tollu tag wi kon julli ak tag mom la defal muy ab liggéey mu melni daf ko sédélé admi xaj bi ci tag la koy fété xaj bi jess mu fété ko ci julli ci yantam sansam moy bay do mi wax salatu sita bi maté sita tatihi batama tisai moy julli juroom ben wer ak tag ko juroom ben wer andak diko roy nak di roy yantam bi sallallahu alayhi wasallam kon tag wi yit jamono bu ne may wax ni li nit ñi gëna xanté wo jamono biñ toll ni muy wërsek bëgg ko sëriñ bi dafa saxal ni tag yi da bok ci li may wërsek wax na ni idama saraftul khatta bil madh lin nabi wa bil fiddati al baqi habani wa bi sahab sab mo wal bi sama khalima jëm ko ci tag yonnante bi sallallahu alayhi wa sallam neena yalla dina may wurs ak khalis legene tag wo mu ko tag nak la ca upp solo moy namu don jamo yalla façon bobu la ligueyele yonnate bi sallallahu alaihi wasallam jamo yalla gi
دونول جامو يالا كوي كوميس امنا تي القران اي بو وخني ومن الناس من يعبد الله على حرف فان اصابه خير اطمأن به وان اصابته فتنه انقلب على وجهه ñu xam dañuy jaamu jaamu commerce rek buñ jaamu mu neex ñu neewal lool baax na buñ jaamu mu naqari ñu gën ci waye mom dafa wax ni jaamu ma yalla ngir xaymam lan jaamu mu yalla ngir ragal dara dama koy jaamu ngir magal ko wala ma azal a'buduhu ta'zima musuma dañ ko jaamu waye magal ko kep patax ma lako jaamu nak amna fa xam dafa wax ni li jalabta wa dafa'ta anni makhtarta li wal haq sayazal man moy xeccuma jagnuma way yow sun borom yaay xol lu la neex nga xeccal mako yaay xol lu la neex nga jagnal mako kon mom ñu doon jaamu yalla moy ni cioccu ci leñ bi sun borom diglé lam wara am yalla koy andi la ko yalla wara musalit moko ci musal way mom xeccul jagnut waye kalite bu mu doon jaamu yalla nak non la liggeyale yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax dafa wax ni lam yujibil khidmata hubbul hasjadi liggey bi may liggeel yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg wuru sa xay sa xamal nga def bal hubbu man ju'ila nura sujjadi way nak bëgg guma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam mo tax diko lig mo tax ma diko ligel amna fenen fa xam dafa wax ni legi da'ani li ikhdam an-nabi hubbu zatihi lima wo yobuma ci may ligel yonent moy bëgg jëm ci bëgg ko bëgg ko kep ba tax ma diko ligel amna fenen fa wax ni da'ani ila mati an-nabi hubbu zatihi lima yobbu ci may ligel yonent sallallahu alayhi wasallam moy bëgg jëm ci ma wax ni nim jaamo yalla ba sun borom mujju don jox ko resultat bu leer ci jaamu ki te sun borom dafa wax ni ci hadithul qudsi ni kenn jaamo wuma luma gënal lima faratal ci yow lolou moy ma taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma faratu 'alayhi lima faratal ci yow mëno ma defal luma gënal lool waye na ginaaw bo defé farata ji bam jall nak nawafili nit du dañ di ma jaamu ci ay nafil la bama sopp ko bama bëgg ko neen na suma ko xasse bëgg nit ki suma jaamu bama bëgg ko may doon noppam bi muy dégg may doon bëtam bi muy jëssé may doon loxam bi muy japp may doon tank yi muy doxé lepp lu ma laaj ma defal ko lepp lu mu bëgg ma mësal ko jé dina ko ci mësal loolu sun borom moko sax ci hadithul qudsi mu melni serigne touba mi ande ak mom ci noni mako bëgge dem na ba wax ni biraasu man barasani birasuman yubarisul muntakhima barasaman le kep kuy leto mon yaangi leto yalla lolou bo degge hadith be rek legi bu beyr wi nga deg ko di dal mon yom ci lolou way non la ligeyal yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam ba wax ni takhaddumul mukhtari afdalil bashar salla alayhi man bi qafwihi amar tarahu fi ya'in kull man nazar wa han yaronte bi jitu gim jitu raw gim raw ñep de kep kuma xol dang gis ci man mom dafa don ñewon ngir tektale raw ko yonante bi ak jittugum jittu ñepp am na waxa wani al awliya adillatu tashihi wax ni ñom nit yalla yi ay tektal lañu ci wëruk dina yonante bi sallallahu alayhi wasallam mom daf ko firndel ci ay fan yu bari nonu amna ben hadith bo xam yonante bi sallallahu alayhi wasallam moko wax di jangale fatiha ma ngi jàng léegi ci Cheikh Muhyiddine Harb mi wax ni fatiha daanaka lépp dafa daje ci biir fatiha te fekk ne sëriñ bi ci njël benn masalikul jinan daf ci leer na xam-xam day ñaar xam-xamu zahir ak xam-xam batin bu njëkk bi la ñuy tuddee feq bu ñaar moom la ñuy tuddee tasawuf daal ni boo jàppee benn bi képp bàyyi ba ca des ak manqué day takki beyin boo ko jàppee bàyyi bi ak manqué day takki waaye boo leen boolee ñoom ñaar ñëpp nag mooy feq tasawuf muy indi ak mat nonu la al hasan al basri waxe ni mbolem xam xam yi sun borom wacce won ci téré yi muy téméré téré yi ak ñent dafa mujju dajalé ko ci ñent téré yi mujjé xam xam bi ci ñent téré yi mujjé yi sun borom daf ko dajalé ci lepp ci alcorane xam xam alcorane bepp yi mu dajalé ko ci sar yi ñu tuddé al mufassal xam xam mufassal bepp yi mu dajalé ko ci fatiha xam xam fatiha bepp mu dajalé ko ci ñaari baat moy iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in iyyaka na'budu moy sharia wa iyyaka nasta'in moy haqiqa deug nonu yonent bi dafa wax nit ki buy julli bu ne alhamdullahi rabbil alamin sun borom dal sama jam bi de sant na ngani arrahman arrahim mo ne sama jam bi de tag na ngani maliki yami dina mo ne sama jam bi de tal na ngani iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in mo ne li nak mi ngi nek sama deeng te sama jam bi
mom genn walé gi mamam genn walé gi luma ñaan dina ko jox ngani ihdina siratal mustaqim siratal ladina anhamta alayhim khayral maghdubi alayhim walad dallin nana mudani loli sama jam mako mom luma laaj ma jox ko waye lolu lima fi wax moy hidayah njub gogi nga xamni nit ki bimu deme ba sun borom niko loma laaj ma jox lako bu ko bayiwon muy laaj rek bootul lamuy laaj muy daraja lay laaj ba muy laaj alal pouvoir ak alal waye sun borom bayiw ko ci khalaatu bopam moko yenkiwal mu laaj ak njub deke njub gogu mu laaj mom ci la daraja ngi ci bir alal ngi ci bir legi njub gogu mu laaj daraja ngi ci bir alal ngi ci bir serigne touba nak ni mu dundé lolu moy moy allamanil alim wal hakim wan qada lit ta'lim wat tahkim legi sun borom xamalna mom yi alim xamalna mom yi hakim ba taxna legi damay joxe xam xam ci ilmu di joxe hikma way nak la tax namu doxe yalla moy khuttu fuadi walisani wal badan liman lahu kulliyati biladan sama xol ak sama lami ak sama yaram lepp dama ko jox yalla lu ci nak musa la ci gam doxal mako ci laqana ni tawhid xol bi mo ci defal tawhid wa zikra lami mo ci def zikr yaram mu def ci alhamdul salih ma alhamdul salih hadin jamaa yaqin ya tawhid shirka mufsida tawhid mo may fegal ak bokale wa zabba zikruhu li khairil husda legi sikar moy dox sama degeete ñamee iñana dani barakal nafi fi fi'ali sun borom barki yalla nama sama jef wan khad lil barakal nafi fi fi'ali wan khad lil yumn ma an fi'ali sun borom barki yalla nama sama jef ba taxna barke ak tagatuk jawuji lepp wo matu jëm ci man kon lolu dara la ci ibada dara la yit ci khidma bi serigne touba jëlon kon xamna waxtan bi dinañ ko mëna gattal fofu bu benen net inshallah dinañ ci detaay ci ni nga xamanteni mouride yi ñoonu lañ wara khidma le serigne touba ñam tam di ñaan yalla mu defal ak degg ak top ak jariñ jariñ def assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh seigne kon seigne bashiru ñi ngi leen di santu baax di leen gëreem ci leral yu am solo yi ngeen xamni genné ngon nga fi te xamnañu sax deug deug ngeen ko ngeen ci warono wax yépp ñak lu waxtu way xawaxat waye ni ngi ko waxé rek ñi ngi ñaan suñu borom may ñu yeneen yi jota yo xamni dañ ko mëna gëna inshallah gëna leral di ñaan suñu borom mu dafa leen tawfiix gëna tijji seen dañ yok xam xam bi saxal leen fi kon ñi ngi santé di nuyu mbokk yi doon bayyi xel li ñu doon def di leen jox dig dalé benen yoon inshallah wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ke wa tu azi